parce que maanaam Farba dafa am kum doon bëgg a weer Dame Mbodj doon bëgg a weer Clédor far yàlla weer ko moom waaw Aïssatou Diop Fall doon ko woo pour am ci lu ko leer pour gën a weer ñooñu nga xam te ni kenn ki partenaire am la ñoom ñaar ay xarit lañu doon gën a weer Dame Mbodj far yàlla ñoom ñu weeru ñoom mujj gi au lieu Dame Mbodj war a génn def ay explication ci lii Farba Ngom wax ñoom ñoo war a def ay explication fu mu toll nii Aïssatou mi ngi di woote dem ci rajo kii télé yi pour expliquer Farba dinañ ko invité ci télé dina expliquer fi mu toll nii dootul waxati lu jëm ci Dame Mbodj mais yàllaa ko weer fi mu toll nii moom mu nar a expliquer fi mu toll nii nit ñi waxatuñ sax ay waxu Dame Mbodj kër yi dem na fa ak dema fa buñ demee ba président de la république Macky Sall suñ bëggee yàq sa der dañ naan la toog nga ak Macky Sall c'est fi mu toll nii nit ñi ñuy daw toog ak moom la booy toog moom da ngay nëbbatu kuñ bëgg a yàq sa der rek dañ naan la toog nga ak Macky Sall Farba amul lu mu waxalul Ousmane Sonko wax na fi ba ci ay terrain naan Ousmane Sonko jaay na ko loowu terrain boo xamante ni ci loxo diw la jaar nangam ay wax yoo xamante ni loolu depuis boobu Sonko sax nit ñi xamaguñ ko comme nii léegi ñoom ñu doon jéem a weer ay nit far yàlla natt leen ñoom ñu weeru nit ñooñu au lieu ñu ñëw pour expliquer sénégalais fi mu toll nii Farba ak Aïssatou ñoo nar a wër ci télé yi pour expliquer pour leeral ñu war a leeral lu doy waar loo xam te ne Aïssatou da ko wax te nag sénégalais yi dañoo gaaw a fàtte surtout jeunesse bi jeune patriote yi nga xam te ni maanaam biñ commencé suivre politique biñ commencé suivre Sonko yàggul dem leen ngeen tàppe ci YouTube da ngeen di tàppe rek wala TikTok ngeen def insulte yoo xam te ni Farba Ngom sur Moustapha Cissé sur Farba Ngom les propos de Moustapha Cissé sur Farba Ngom tàpp leen loolu rek di nga xam ni lii nii yëpp Farba nekkee ci dëkk bi ci jigéen ñi Moustapha Cissé wax na ko bu yàgg mais boobu nit ñi bàyyiwuñ ko xel Moustapha Cissé wax na lépp lu waa APR nekkee ak ci mbiru jigéen et tout expliqué na ko wax ci Farba yoo xam ni nit ñi gëmuñu ko woon dañ yaakaar Moustapha Cissé da doon mer rek di wax mais loolu moo feeñ nii ci Farba ak assemblée ni mu ko jigéen ñi doon wéree jeeg drianke yi dem leen ngeen tàppe Moustapha Cissé les propos de Moustapha Cissé sur Farba wala les insultes de Moustapha Cissé sur Farba waxoon na lii lépp Farba di mel ci jigéen moo tax moo gisee Aïssatou ñëw di justifié wu te ñun déglu nañ Moustapha Cissé ba tax looloo tax ñu yàq ko Moustapha Cissé dañ ko li ko dal nii dañ ko teg ñoom la dem leen jeunesse bi dem leen ngeen tàppe les propos de Moustapha Cissé sur Farba dem leen sur TikTok wala sur YouTube ngeen déglu vidéo yi déglu audio yi lépp lu mu sox ci Farba mooy li feeñ ñi sénégalais dañ gaaw a fàtte jamono yooyu wala boog xaw na yàgg tuuti boo yu bëri xamuñu yor naa ci yenn vidéo du ma ko dugal sama TikTok mais dem leen rek ngeen xool di ngeen xam ni Farba Ngom lii mu wax ni yëpp ci Aïssatou Diop Fall dëgg la Aïssatou Diop Fall mënul wax ba wër sénégalais parce que man lu am jabar muy wax ak nit premièrement da nga gis ni ñu miinantee ci biir wax ci saaga yi mu ko saaga ñu bëri ndeysaan sénégalais yi xamuñu loolu dañoo mujj sax ruus am na ñoo xam ne affaire bi dañ gàcc lañ ci jëlee quoi moo tax ki ma wax ne bu ma ci wax loo tax buul ma wax ci ak maanaam ni Farba di waxee ak ma ak aisance ndos ni muy waxee ak moom da ngay xam ni ñii dañoo miinante dañoo xamante mais dem leen rek ngeen tàppe les propos de Moustapha Cissé sur Farba Ngom wala les insultes di ngeen comprendre ni lii nii Farba Ngom def ni warul bett kenn koo xamante ni daan nga suivre politique depuis yàgg daal déglu Moustapha Cissé